xawma lu muuroon samay bët ba gisuma la bam la gisee nag laa ko gëm bilaay mbëgge lu am la fal naa la reen ba 10,000 déwén yow laay falaat waa bébé nag xol bi rek doyul déma dénk say xalaat damay weddi ree des fois may weddi bëgg a dee soo ma meree ma dëkke seet fu ne ku ñu jiboolee yan saa ñu sàggan ba seytaane ëpp ñu doolee te ku ci weddi waxtaan ak mbëggeel bi ñu boolee soxna si foo bëgg kaa ñu teem loo bëgg wax ma ko foo ne ma nekk fëggël taakal sa fiit ma taakal la croni wa ma queen loo bëgg suba ba ngoon ci lay dox lépp rek ngir nga bég bu dee aajana yàlla may na may urul ay ni naa ko gën a ñaan ñoom ñëpp yor sa xar kanam li ma wër te wër mooy sa jëmb ji laay bëggaat même bu dee mbëggeel dañ ko war a findeel ci beneen anam bu fekkee jigéen yëpp a yam lu tax nga dàq leen topp la ni yàmb soxna si yaa dàq lem yaaxamti naa farar te bës ñu bokk néeg nga lew ma doom gudd jot nga naa ni jaay tëjal ma bunt soxna si foo bëgg kaa ñu teem loo bëgg wax ma ko foo ne ma nekk fëggël taakal sa fiit ma taakal la croni wa ma queen loo bëgg suba ba ngoon ci lay dox lépp rek ngir nga bég nekkul mbëggal rek moo nekk suñ diggante à part sentiment yi am na lu bëri lu ñu diggante drapeau bi ngor la man ak yow nañ ko njëkkante même soo ma ci njëkkee tamit ci gore laa koy perte bébé yaa ma ni woon bu dul man du doon keneen yaa ma diggoon ëllëg di ma jural doom dalal sama xel ni alal du la mësa fëq samay fuq nga gën a fokk 50,000,000